asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen indil mbokk yi ay yére léeg-léeg wolof di ko wax ay sër wala ay mbalaan yooyu yëpp danañ ko wax jublu ci yére yu ñuy sol. gént yére nag dana tekki sutura, dana tekki soxna, dana tekki jëkkër borom kër, dana tekki defaru, dana tekki daraja, dana tekki naqar, dana tekki mbégte, dana tekki cat ci ak wàll, dana tekki yaram gu tilim, dana tekki yërmande yàlla ci ak wàll ak ci ay anam yu muy dikkee. ku gént def yaramu neen am ko lay sàng mbalaan, maanaam ku lay jox yére nga sol. bu dee ku nekk ci jafe-jafe yooyu de léegi tey mu teggi ko incha allah. bu dee ku ñàkk léegi mu womle, bu dee ku wéredi léegi tey mu wér incha allah. bu dee nitu yàlla nag nga gént di ko sàng, maanaam mu def yaramu neen wala gént di ko sàng mel ne ku koy nëbbu, loolu ñaari kuy nëbbu dëgg dana koy def su fekkee nitu yàlla laa wax de, wala kuy nëbbu jëfam ju baax. dafa am benn xese bu ñuy nettali ci benn waali mooy gouverneur mosoon nekk ci gouverneur jullit yi, bu ma sa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént rek def yaramu neen, mu jël lu mel ni mbalaan di ko sàng. bi mu yewoo nag dafa jàpp ne loolu lu baax la, mu laaj ko benn firikatu gént mu ne ko yow day ñaare kuy faral di nëbbu dëgg nga, maanaam daal say mbir tegoo ko ci yoon, ndax gis gi nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom dëgg la, ndax moom ci boppam mu ne ku ma gis ci gént mel na ne gis nga ma, ndax saytaane du yor sama jëmm. waaye jëmmi sàng gi ngay jël mbalaan di ko sàng kon day mel ne yaa ngi sàng dëgg. loola nag di dox ba egg ca kilifa gu mag ba mu ko yógee mu daan koy folli fi saase. kon loolu lu mata bàyyi xel la. mu tax gént day wuute ci barab yi waaye day wuute ci jëmm yi. gént di sol yére it mën nay tekki borom kër, mën nay tekki soxna, ndax li alxuraan wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. moo tax ñaare bu fekkee koo xam ne day listixaar soxna gént sol yére yu jot dana tekki ku lay suturaal, ku am sutura wala jigéen ju baax ñaare loolu dana koy tekki. bu fekkee rawatina nag mu doon sër yi nga xam ne moom nañ taamu ci jaamu yàlla, lu mel ni jàlla bi ak xeet yu deme noonu. bu dee koy listixaar jëkkër it kazalika noonu la. bu dee yére yu gàtt nga xam ne ku ñàkk sutura la wala ku ñàkk kersa la wala ku gàtt wërsëg la ak xeet yu deme noonu. bu dee yére yu def bën loolu ñaare ku bari fitna la, lu mel ni naqar wala coow xeet yu deme noonu, ku bari sikk. ba tey bu fekkoon ne yére yu taq la mën nga caa dégg na kon ay jafe-jafe ak yu deme noonu boo ci duggee dana am. noonu nag muy doxe ci jigéen boo ko doon listixaar noonu lay doxe ci góor it boo ko doon listixaar.
gént sol yére dana firi ak defaru moo xam kuy liggéey tur yàlla ak bu mën a doon dana tekki ak defaru wala sax ko doon ñaanal nga gént ñu solal ay yére wala nga gént gis kuñ solal ay yére yooyu yëpp ñaare day tekk ak defaru bu dee kuy liggéey tur yàlla nag yooyu ay xeeti daraja yuñ lay tabal la mooy gént sol yére rawatina comme yére nit yàlla yi loolu ay daraja yuñ lay tabal la ak sat la ci moom bu fekkoon ne koo xam ne dafa nekk bar sax nga koy ñaanal gént ñu solal ko yére loolu day tekki ak yërmande ci moom ak njëggal kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji incha allah bu ñëwaatee ci beneen jotaay bu soobu yàlla mi yeggale ko ndax gën naa yaatu loolu ci gént yére fan lay doone yërmande yàlla wala mbégte wala gént sol yére yi tilim yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah bu ñu ko yàlla mayee ci beneen jotaay ngeen wéy di abonné ci chaîne baak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh